chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di jéglu ñëpp ci doggamtal gu xaw a yàgg gi tuuti xam naa nekkoon ci koor geek yeneen yi am ci koor gi yeneen yëngu yi rek te yu ci bari rek daanaka moo ci liggéey bi la bokk. kon noo ngi fas yéene àndaat ak yéen téere bi incha allahu taala Minanul Baaxil Xadim fi sirati Cheikhil Xadim nu koy jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan. te xaaj bi nu génn moo doon biñ mujj def mi ngi yamoon ci fi sëriñ Bachir di wax ne sëriñ bi moom dafa mujjoon wan gannaaw lépp loo xam ne jële woon na ko ci ñeneen ña da ko mujj rëccu sax ndax te loolu mënta ñàkk dal di jëm ci la ko yàlla bindal yàlla lam ko bind ci moom la nga xam ne ca la yàlla bind ak texeem mu na ca te loolu mooy def alquran wiita alquran ci mbooleem jaarukaay jaar jëm ci yàlla mu wiita ci alquran dong la yor dam di jaamoom ak sax ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu muy jël benn cër kaneen maanaam la Sëñ Abdul Ahad waxoon radiyallahu anhu nu koy fàttali ko waat ci bisam bii ñu génn di ko dellu njukkal bu baax kenn mënu koo fay Cheikh Abdul Ahad yàlla na ko yàlla fayal dam waxoon ne kenn nattablewul ne kaneen amul ci moom ab cër booba ma ngi doon wax góor googu ñu ko joxoon luñ ko mën a jox rek ba maanaam góor ga ko waaja andi loon di ko war ne dama bëgg ba dégg ñu ne bëgg nga gura mu ne delloo ko kenn duma mandargaale la lenn lu dul bëgg yàlla yonent bi ca daan waxee nag lu doomam yëpp mu tudd leen yonent bi tàmbale sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Bachir mu ne koo xam ne koo jur tudde ko nag kenn nattablewul ne keneen amul ci yow ab cër ok Cheikh Abdul Ahad loolu la waxoon loolu mooy lii sëñ Bachir wax fii rek ne kenn amul ci moom cër ba gën a néew kaneen amu ko ci moom lépp da ko jox yonent bi alayhi salaam ngir boroomam kon sëriñ Bachir ne qaala fi baytin wa huwa fi maqaami almahabba radiyallahu taala anhu yaa karaman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubtu min afaali majnun nee na sëñ Tuubaa wax ci aw bayit te moom boobu ma ngi ca maqaamam mahabba maqaamam ca sopp mooy dafa wax ne yow sunu borom yow mi gën a tedd yow mi nga xam ne mosoo dañ di ko baax di ko am kattan man lu ne yow mi nga xam ne tuubal naa la ci yëfi dof ay yëfi dof sëñ Bachir ne luy yëfi dof mu ne mooy wëndeelu googu mu doon wëndeelu di wuti ay sëriñ ak di jël ay werd ca ñoo xam ne xam nañ dara ak ñoo xam ne sax nag taxul mbir mi leer leen gannaaw bi Sëñ Tuubaa xam na ne maanaam ñam ko doon jëlee am na ca ñoo xam ne gannaaw bi moom Sëñ Tuubaa xamal nañ ko ba buñ ñu ko amee kashfu xam na ne ñooy ndekete amuñ woonu leen leer dëgg-dëgg waaw dañuy wax dañ doon xor-xoral rek maanaam xor-xoral waaye taxul mbir mi leer leen duñu ay muhaqqiqun daal gannaaw bi Sëñ Tuubaa xam na loolu mu ne lii mu wax ne ñooñu duñu ay amuñu woon lu leer dëgg-dëgg ñam daa jële ci ñoom te mujj xam ne ndekete ñoom amuñu leen leer seen digg ak yàlla mu ne bum la yóbbu mukk nga defee ne kat da leen a xeeb mu ne mbir mi day askanoo rek kenn ku ne fa nga toll rek fa ngay waxee ndax lu leer fa moom Sëñ Tuubaa munta yam ak lu leer ci kaneen ku dul moom ci àqi kaneen ndax li ñuy wax ne xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabin
ñu baax ñi seen jëf ju baax ñu baax ñi yam ñi rek seen jëf ju baax ñu yamamaay waaye ñu féete kaw nag ñooña moom lay lu baax ca ñee ñoom lu ñaaw lay doon ca ñoom ndax fa tolluwaay bay tax am na loo xam ne bu ko ki soreegu defee lu baax lay doon te ka sori moom da koy jobb ndax lu ñaaw lay doon ca moom loolu rek tax Sëñ Tuubaa waxi nii wane nañu duñ ay amuñ woon lu leen leer lool mu ne lu leer nañ ñi ak wóorlu fa gaay yàlla yu mat yaay gën a kaw ya gën a kawe du mat ci lu dul wóorlu gu mat sëkk wóorlu gu mat sëkk mbir mi leer la nañ ñoom bala ñoo la ñuy tudde tax dëgg mooy mbir mi leer leen nañ ak wóorlu te loolu mooy lay lamboo xeeti yaqin ya asalaasa ilmul yaqini aynul yaqini xaqul yaqin nga xam mbir mi xam gu leer nañ teg ci sa bët mu leer la nañ nga dem ba dugg ca biir lu mel ne bu doon géej soobu nga ca ba géej ci féete la wet yépp loolu mooy xaqul yaqin ñooñu lu leer noonu lañ koy tudde ñoom mu ne kon du mat mukk ci gis-gisam moom Sëñ Tuubaa nit du man mukk fa moom lu dul bur day jële mbir ma ca kañuy tegtaloo ca moom te nga xam du am kenn ku jaar ci diggante bi da ngay jële directement ca yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom nag mooy imaamul muttaqin moom yonente bi mooy imaam yi ñu ragal yàlla kon ku mel ne Sëñ Tuubaa ka muy tudd kay mat sëriñ dëgg ci moom mooy koo xam ne ca yonente bi lay jële mubashara kenn du dox ci diggante bi ko àggul foofa rek gis ko Sëñ Tuubaa du mën a jàpp na yow am nga lu leer kon moo tax mu ne fa inal umuura nisbiya tolluwaay moo tax mu waxe noonu mu ne bayit yi jiitu ak saxal ak lott mi ngi ci ak yëkkati njàmbat jëme ci yàlla ak sàkku ndimbal ci moom ci kaw ay noonam yàlla dimbali ko ci noonam yi ak doyloo boroomam ci kudul moom nag yàlla doy ko ba du am xalaat wala xemimteef wala ci kaneen kudul yàlla mu ne lam waxoon moom Sëñ Tuubaa ne yaa moona yan juuduhu yaati bi madunun yow mi aji doyle nga xam ne ak tabam dana indi loo xam ne dañ cay nay mu ne la muy junj mooy loo xam ne kenn xamu ko kenn xamul lum doon kenn yëru ko kudul yàlla ak yonentam ba benn maanaam te loolu lay junj nga xam ne yàlla dong nga ko xam moom lam ko defal moom Sëñ Tuubaa la ko yàlla defal moom dong nga ko xam ak yonent bi mu ne loolu benn li tax mu ne map noonu lu ñuy nay benn mu fiir ca luñ fiir la wala ngir teddug loola ba daanaka bët mënu ca tege xel mënu koo xalaat mu ne loxol kattan da ko këf mu Sëñ Tuubaa jële ko ca sëriñ soosee jële ko ca ñoom nga xam ne daan na xemmem ci ñoom mu wan leen gannaaw lépp lu ñu am kon dara desul lu dul nag teg loxo ca mbooleem lam bëggoon ak jiitu ci lépp loo xam ne dañut fii hayatil maknun deme law lu ñu nëbb nga xam ne moom lañ naan koo sutul mënoo xam la ca ndabam Sëñ Tuubaa kon kenn xamul la ne ca ndabam kudul sunu borom ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam foofu la àgg mu ne ca loolu foofu mu àgg it loolu mu am kenn mënu ko koo jox kenn amul kàttanul joxe ko kudul yàlla ak yonent bi kon ñooñu mu doon jaar sëriñ soosa amuñ ko ba dik ko jox ndax yàlla dong am kàttanul mën a joxe loolu ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy dëgërlu ci moom doyloo ko moom yàlla doy ci yàlla doyloo ko doyloo ak cantam doyloo ngërëmam yàlla daal di léppam ak jàkkaarloo mag moom sunu borom taala ci mbir mu mën a doon Sëñ Tuubaa yàlla la cay gis yàlla doy ko sëkk nag mu wéeru ci moom yàlla doy ko sëkk ci ay yëngoom ak ay dalam lépp mu wakkilu ci yàlla doy ko sëkk mu dal di feeñ ci cant ba tey mu feeñalu cant moom Sëñ Tuubaa ci lim xéewal ya jamono yi nga xamee ne xol ba moom na ko xol ba am na ko ci moomeel
cër yi am ko ci jëfe jikko yi am ko ci xaal nga xam ne lépp daal a ngi ci loxoom xéewal yépp a ngi ci loxoom mi ngi ci xol bi mi ngi ci cër yi mi ngi ci jikko yi xéewal yàlla noonu la daje Sëñ Tuubaa ci wattu làmmiñ ak xalimaam garde làmmiñam ak xalimaam mu lim ko lim xéewale ko yàlla defal mu wax ne moom sa sëriñ bi radiyallahu anhu wa anna bi najawtu min fitanil aadaay id qasaduni bil madaafi'i turran wassakaakin mucc naa ci fitnay noon yi ñoom ñëpp jubale woon nañu ma ay ngànnaay yu kenn xamut nu ñu ragloo ak i paaka jëme ma ko di ma ko baddax géej ga daj na fa lu ne daj na lu làmmiñ mën a wax daj na lu làmmiñ munta wax daj na sax loo xam ne moom rek la moog boromam ak kam doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam mu ne anabtu id waajahuni bil ada lakumu waradtumul kulla li mithla al masakin nee na ma tuub dellu ci yow yàlla ba ñu ma jëmalee lor yooyee dama tuub jëm ci yow dellu ci yow nga tàggatal ma leen ñoom ñëpp ñu mujj mel ne ay néew ji doole ci sama kanam la naar ba waxoon tagg Sëñ Tuubaa nekkul ci téere bi waaye naar ba tagge woon na ko waraamu bikum qatlan waraamu lakum qatlan fa dallu bikum qatla dañ la doon jéem a faagaagal far nërmeelu ci sa kanam mooy lii mu sante boromam sëñ Bachiru ne Sëñ Tuubaa teg ca ala nabi salli bi taslim bil kurama julli ci yonante bi mu ne lii mooy jàkkaarloog melo ya ak tàllug cofeel ndax joxe bu jógee ci soppe day rëy ca kañ ko jox bakkanam da koy rëylu ab soppe bu la joxee day rëy ci yow te lu neex lay doon itam ki nga sopp dëgg bu la joxee lam la jox day rëy ci yow te danga ci am baneen bànneex boo xam ne doo ko am ci bu jóge woon ci kaneen loolu moo tax Sëñ Tuubaa di sant yàlla nii ndax yàlla moo di soppeem moo tax mu ne ca xasida ga wal tuqri dayfaka da ruj'an bi taskini yow yàlla na nga ganale sa gan gii ndax ca géej gi dafa jàppe woon boppam ne ganugu yàlla la yàlla na nga ko ganalee nag muy ak dellu ca réew ma ñibbeeg jàmm te ànd ak dal kon xaaj bi ñu tënk ko fi jox leen daje moo doon xaajub téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar laa bëgg a wax 162 moo doon xaajub 162 jox leen daje bi ci topp incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.